xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Bassirou Fofana Yakub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw président des juges bu tribunal grande instance bu Dakar jëlee ndogal bañoon na àtte kii di Abdou Nguer ba noppi daal di dàq bés bi daal di koy yóbbu le 25 mars kii di Bassirou Fofana yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Bassirou Fofana ne lu njëkk moom mooy que ne kàddu procureur du dogme maanaam du kàddu bu sacré boo xam ne bu ko waxee rek ñëpp war a wax waaw ko gongo ne ci réew moo xam ne démocratie moom moo fa daal di nekk ne li ni mel du fa daal di am ne Abdou Nguer am na droit daal di remettre en cause kàddu yi nga xam ne akub nit daal dina ko yëkkati daal di koy jëmale ci ëttu politique bi nee nag laajte ndax lu procureur de la république am na waaw wala déet ne si li ni mel kenn waru ko woon a daal di yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal waxuma laa ñu naan dañ koy ci daal di àtte ne tamit démb li nga xam ne moom moo amoon ci tribunal grande instance bu Dakar ne président du collège des juges li mu amal tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ndax ne procureur de la république ci wàllu boppam moom sàkkul woon ngir ñu daal di dàq audience bi ne tamit avocat wu Abdou Nguer yi sàkku woon tam ci président des juges ngir ñu daal di dàq audience bi donc ne président des juges bu tribunal bu grande instance bu Dakar daa waroon a daal di tënku ci procédure code pénal daal di jël kii di Abdou Nguer daal di koy àtte ndax ne lu sabab ñu daal di koy teg loxo ci flagrant délit la daal di bàyyeekoo te ne kuñ la jàppee ci flagrant délit ne àtte bi ci saa si la war a daal di doon donc ne président du collège des juges amul woon droit daal di renvoyer procès bi nga xam ne moom lañ daan amal démb ci jëmm kii di Abdou Nguer kàddu yi ni mel le journaliste bii di Bassirou Fofana daal di fësal daal di koy défendre kii di Abdou Nguer mi nga xam ne démb lañ ko doon àtte ci tribunal grande instance bu Dakar te àtte bi dañ koo daal di dàq ba le 20 mars 2025 bi ñu jëm maanaam weer ci kanam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.